mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xamante ne mbokku internet yi histoire benn femme la bu dund lu xaw a compliqué actuellement nii ci situation yu lu metti la nekk moom ak jëkkëram. histoire am bi nag lu tax mu intéressant mbokku internet yi dinaa ci ñëw ak yéen parce que nag àddina nit bul nangu benn doomu aadama di la utiliser wala tamit doomu aadama di la daal defloo yoo xamante ne yow sa wàllu bopp après mun nga cee am ëllëg ay regret te ndaw si ak borom këram loolu lañu moo leen daal di dal. waaye bala ma cee ñëw aussi di leen fàttali rek ne bu ngeen amee histoire yu extraordinaire mun ngeen koo envoyé sauf que di éviter di envoyé histoire yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla amul benn jàngat amul benn leçon de vie aussi parce que li ma wax rek mooy que nettali li ko gën a tax a jóg mooy histoire yi nga xamante ne dafa incroyable mais quand même c'est vrai parce que nit ki dund loo xamante ne ku ko dégg rek danaan nopp dalootina. beneen bi aussi pour ñuy envoyer seen histoire ñu xam ne du sa man la ñuy jot bu ñu envoyer seen histoire DG la ñuy jot ba tax na bu ngeen déggee baatu góor bi aussi mun ngeen a bàyyi seeni ay histoire ngeen xam ne bu ma si dinaa si jot incha allah te dinaa ko partager bu nekkee histoire bu intéressant mbokku internet yi. mbokku internet yi lii benn femme la. femme bi nag wax dëgg fa yàlla nee na am na 23 ans de mariage moom ak jëkkëram. nee na nag yàlla dogal tamit jëkkëram mooy taaw ci famille bi. nee na jëkkëram moo njëkk a tukki comme ni ko olof di waxee njëkk a tukki njëkk a tekki. nee na bi jëkkëram nekkee taaw ci famille bi njëkk a tukki njëkk a tekki takku ko. nee na yàlla def mu sëy si xam nga nag sa jëkkër bu nekkee taaw en général yow boo fa sëy see amaana doo fa fekk benn jeeg yow yaa fay njëkk a sëy si moom tamit loolu moo ko dal jëkkëram mooy taaw moom tamit mooy taaw ci goro yi. nee na bi mu ñëwee yàlla def rakk jëkkëram yi kenn amagu ci dara jëkkëram nekk taaw daa di koy nangu tamit bi mu ko nangoo mbokku internet yi nee na jëkkëram di tukki di toppatoo kër gi toppatoo jëkkër ji nag amul xaaj ji amul seen. kanta moom ndaw si moom nee na jëkkër ji defal na ko lu ne ci àddina moom ndaw si yàlla nag dogal na moom jëkkër ji amuñu doom donte sëy nañu 23 ans amuñu benn doom. nee na it moom jëkkër ji fu nekk dugg nañ fa jëkkër ji su musaana ñëw vacances fu ne la ñuy dem fu ne ba ñu demee ba sonn après nag ci la ñu doog a toogee nee na mu nangu nag ndogalu suñu borom mu xam ne lii la ko yàlla teg mënu koo dindil boppam mu delloo lépp ci loxo suñu borom. nee na jëkkëram di tukki di toppatoo kër gi amul xaaj amul seen kenn ku ci ne loo soxla jëkkëram ngay woo jëkkëram jox la. jëkkëram jàppee ñëpp daal samay rakk lañu maa leen war a uuf daal di uuf ñëpp bàyyiwul kenn ku am soxla moom ngay woo. nee na kanta moom jabar ji nag jëkkër lebal na ko teraanga ndax jamono yooyu lépp lu mu soxla rek jëkkër ji toppatool na ko. nee na yàlla mu dara tëwul jëkkër ji di dem di ñëw di toppatoo famille bi ba yàlla def ñenn ci ay rakkami tamit dem ba mun a tukki daal di tukki. nee na bi ñenn ci ay rakkam demee ba mun a tukki nee na yàlla dogal jëkkër ji noonu muy demee ka ñëw nee na jëkkër ji xëy rek benn jour feebar daa di koy daaneel. nee na bi feebar daanelee jëkkër ji mbokku internet yi nee na jëkkër ji daa di fexe ba dagg biye ñibbisiwaat Sénégal bi jëkkër ji ñibbisee nee na daa di ñëw nekk ca kër ga di faju parce que am na feebar yoo xamante ne comme ni ma leen ko waxee rek bari na ay moodu yoo xam ne dañuy feebar yoo xam ne ñoom xam nañ ne bu ñu toogee bitim réew du ñu wér parce que feebaru ni ko gaay di waxee feebaru nit ku ñuul la te bitim réew loolu amu fa. nee na jëkkër ji xam ne bu toogee bitim réew doonte xalaat nañ ne tubaab bi moom kuy faj ñooy sa papa waaye nag dafa am yoo xamante ne ñoom du seen domaine comme wàllu mystique wala leneen ak leneen te jëkkër ji moom li ko daloon moom du wàllu feebaru hôpital. nee na jëkkër ji mujj obligé jóge bitim réew bi mu nekk ñibbisi Sénégal toog di faju. nee na jëkkër ji di faju ba nee na jëkkër ji bépp xaalis bu mu dencoon ci kontam xaalis ba jeex tàkk ndaxte nag faju bi ci boppam dafa cheroon waaye nee na yàlla mu dara tëwul jëkkër ji faju na ba wér ba léegi ni ko feebar bi doon tëralee bàyyi na ko. nee na jëkkër ji toog xam nga boo feebaree ba pare ba xam ne léegi wér nga dangay toog nga noppalu jëkkër ji nag toog noppalu ba am rassurance que ne léegi moom alhamdulilah donte nag xaalisam yëpp jeex na ci faju bi waaye nag comme ni ko olof di waxee rek xaalis fajul dee gàcce lay faj.
feebar nga am nga loo fajoo fajool ba wér moo gën ngay économiser leneen ak leneen di ñëw. Jëkkër ji daal jël la mu économiser woon yépp la mu jotoon a réaliser yépp mu jël ko def ko ci faju bi ba yàlla dimbali ko nag mu wér péng mbokku internet yi. xaaral ma guuf ci tuuti café. nee na bi mu wéree nee na jëkkër ji ni comme léegi alhamdulilah li ma jotoon investir yëpp fajoo naa ko yoratuma dara xaaral ma jéem a lijjanti ma dellu bitim réew ma commencé waat à zéro comme yàlla may na ma tànn rek ba ma mën a liggéeyiwaat. nee na mbokku internet yi rakki jëkkër yi nekk bitim réew ne ko déedéet yow yaay suñu mag te yàgg nga tukki ba yàlla nattu la nga feebar nga faju nga sa xaalis bi yépp def nga ko ci dëgg la waaye nag dañoo bëggoon nga toog soo toogee nga daldi gérer kër gi comme ça kër gi am góor bu fi nekk ku ñu magal nga bàyyi ñu ñun ñu tukki bu ko defee ñun dinañu gérer kër gi. nee na mbokku internet yi bi rakk jëkkëram yi waxee loolu jëkkëram nee na jëkkëram tamit daldi jàpp ne comme moom ba muy tukki te ñoom tukki wuñu moo yoroon lépp ak fépp yoroon dépense yoroon courant yoroon ndox ku ne xëw sax ku dara metti sax nga woo ko mu fajal la ko kon tey bu rakk yi ne ko comme dangaa feebaroon ba tane jarul ngay dellu bitim réew toogal ñun ñu ngi bitim réew léegi lépp luy manqué ci kër gi ñu def ko. nee na xam naa loolu nag daal di induire jëkkëram en erreur mu ne kon na toog parce que lebaloon na rakkami loolu kon tey bu ko rakkami nee toogal kon dafa war a toog. nee na mbokku internet di jëkkër ji toog rakkami di tukki di ñëw nee na rakkam ya ne ko woon toogal ba mu jëkkër ji toog ba nga xam ne léegi daanaka sax tukki bi pour mu amaat tukki moom dina xaw a jafe parce que toogaat na lu yàgg. nee na rakkami mel ni loolu lañ doon xaar mbokku internet di kenn faaleetu ko kenn lijjanteetu ko kenn neewu ko woona kenn neewu ko tooy na. nee na bu weer deewee du ñu yëkkati 1 franc yónnee ko seen frère ne ko am lii argent de poche. nee na ba pare ñu am seeni jabar ak seeni doom moom xam nga nee na amul ak jëkkër ji doom. nee na ñuy ayloog moom maanaam seen jabar yi di ayloog moom te moom sëysi na ci kër gi dippi seen jëkkër yi mënagul woon dara muy toggal seeni jëkkër ak di leen jàppale. ñu toogloo jëkkëram soi-disant dañ koy fay bor bi ba jëkkëram toog nee na ñu dem weer du dee ba ñu yëkkati 5000 francs envoyé ko jëkkëram. nee na ba pare ñuy ayloo te xam nga ne ku fii Sénégal xale yu góor yi bu ñu dajaloo ci kër ku ci sa jabar aye yaa koy jox dépense. nee na léegi ñoom ñoo toogloo seen mag te seen mag bi mu ca tollee moom da daan joxe dépense pour kër gi yépp léegi nag seen mag ñu toogloo ko moom ndaw si muy ayloog seen jabar yi. ba pare xam nañ ne seen mag liggéeyatul parce que ñoo ko toogloo ba pare moom su ayee 3500 dépense am jëkkëram moo koy lijjanti jox ko. nee na 3500 lañ koy jox dépense. nee na mbokku internet yi moom ndaw si bi mu gisee ne jëkkër ji kërti na ba sonn ña ko toogloo woon nanguwuñ koo jàppale dara. nee na mu daal di lijjanti marchandise am di jaay. nee na mbokku internet yi 3500 dépense buñ la ko joxee. di nga yokkee lu tolloog 3500. nee na jaay ba mu doon jaay ca marché ba nag lépp lu mu jaay rek su ayee dina ca buñ ko joxee 3500 dina ca dolliwaat njëgu 3500 ndax nee na bëggul ñu naan ayam moo gën a bon ci ay parce que des fois day am des fois nga gis kër ñu ne diw bu ayee ñëpp dañuy xiif moom nag wax dëgg fa yàlla góor la xejul ci yooyu. léegi jëkkëram toogloo nañ ko jàppale wuñ ko suñ ko joxee 3500 dépense dina jaay la muy jaay mu yëkkatiwaat njëgu 3500 dolli ko ci pour taaj lu baax ni ay moroomam. wujju peccorgaam yooyu sëy si foofu seeni jëkkër léegi ñooy tukki ñooñu duñu am problème mu yokk ndax li ñu bëgg seeni ay jëkkër ñu ngi leen koy defal. nee na mbokku internet yi daal ci gàttal mu daw ba sonn. nee na parfois xel mi ni ko est-ce que doo tas sëy bi nga dem sa yoon parce que yow amoo doom amoo dara waaye nee na mbokku internet yi mu xalaataat démb ak bërki démb ba jëkkër ji mënee dégg fa yàlla jëkkër ji defal na ko lu ne ci àddina toppatoo na ko jàppale na ko te ni ko jëkkër ji doon toppatoowee di ko jàppale noonu la doon jàppalee waa kër gi yépp. tey nag waa kër gi ñi ci mën ñoo gorewul ñoo delloowul naar xoromam.
ba tax na duñ ko yónnee dara nee na xanaa nit soo toogloowee sa mag nga ne ko toogal parce que yow yaa ñu daan defal mënatoo feebar nga xanaa bu weer deewee sax nga yëkkati benn sagaru 10 000 nga yónnee ko sa mag déedéet nee na dara nee na jëkkër ji du yor dara nee na moom dafay dem sax ba benn instant bu xoolee jëkkër ji day yërëm jëkkër ji ci koo xamante ne dafa tàmmoon di yor ay millions lépp nga fajoo ko ba tey yoratoo dara ba pare ñi la wax jarul ngay dellu ñu bàyyi ba xam ne léegi toog nga ñu won la ginnaaw nee na ba pare mbokku internet yi li gën a yéeme ci mbir yi mooy am na beneen rakku jëkkëram boo xam ne jotul a tukki kooku moom tukkiwul mi ngi ca kër ga nee na jëkkëram ji ñu ne mooy mag na leen toogal ca kër ga kay xanaa kooku la ñu waroon a jox mu gérer affaire yi comme ñoom ñoo ko dëjloo nee na déedéet ñoom ñi tukki dëjloo jëkkëram ne ko toogal nekkal suñu mag ba pare lépp lu ñu diriger ci kër gi ñu dem jox ko ki gën a ndaw pour na ko kooku diriger nee na kooku nag di def lu ko neex maanaam suy jël décision ci kër gi du ñëw ba ci jëkkëram mi nga xamante ne mooy seen taaw te démb ak barki démb ba mu mënaloon na leen décider ko ak moom nee na kooku daal mooy buur mooy bummi su ko ñi nekk bitim réew joxee mu jël ay décision boppam nu ko neex la koy tracé ki nga xam ne mooy jëkkëram di seen taaw tey fàtte nañu di bépp xeetu teraanga bi mu sekkoon ak ñoom démb ndaw si nag ne malgré situation yi am yépp tey moom ndaw si moom mooy payer les pots cassés ndax lu tax moom mooy payer les pots cassés jëkkër ji duggul waañ moom mooy dugg waañ suñ ko joxee 3500 dina ci dolliwaat njëgu 3500 te ci njaayam la ko wékk ndeysaan foofu mu ne yikkat di jooy nee na parfois mu xam ne jëkkër ji bañu koo jox da koo amul ndax koo xamante ne depuis ba mu tanee ba tey liggéeyul mi ngi toog te ñi ko dëjloo duñ ko sax may sagaru 10 000 francs bu weer deewee kon jëkkër ji amul te it su xalaatee tas sëy bi dina wor ndax lu tax kii ba mu mënee démb ak barki démb jàppale na ko léegi nag yooyu yëpp muy sóoraale tey moom nag pot cassé yi moo koy fay ndax tey ji bëggul tas bàyyi jëkkër ji ci condition yi mu nekkee ay rakkam trahir nañ ko duñ ko sax may 5 000 francs par weer te mu jàppale leen biir ak biti léegi ka gën a ndaw moo nekk ca kër ga di diriger léegi nag moom mënul bàyyi jëkkër ji parce que xam na ne jëkkër ji jina ko ngor waaye actuellement ni mu mënulee bàyyi jëkkër ji moom sa wàllu boppam moom mooy dee ba dee daali ndax nee na mbokku internet yi bu demee marché jaay tombeek ayam ñu jox ko 3500 mu dollu ci 3500 pour taaj añ bu reer bu neex ndax bëggul benn nawleem dominer ko ci togg tandis que ñee mën nañ ko parce que seeni jëkkër ñu ngi leen di jox ñu ngi bitim réew moom mënatu ko mais ngoram it mayu ko mu bàyyi jëkkëram te ngoram it mayu ko li mu war a def ci kër gi mu def ko mbokku internet yi ba tax na nee na sonn na trop ba fu sonn yem mbokku internet yi benn ñaara ngi ci mbir yi su tasee tamit dem ay kër càmmiñam lay dem maanaam yaayam ak papaam gaañu na te su demee ay kër càmmiñam tamit nee na yéena ma gën a xam belle-sœur yi su fekkee seen njëkke nga sëyi ñëwaat ay fan dinañ la may nga toog waaye bu yàggee tuuti ñu commencé la bundu xataal nee na daal ba tax na yëfi léegi actuellement ni mbokku internet yi nekk ci moom poids boo xamante ne moom xamul daal nan lay def ba daal di génn ci situation yi muy dund parce que instant bi jaaxle na mbokku internet yi ma ne ko cëccëy nee na bi mu jaaxlee bëggul wor jëkkër ji nee na nag li gën a tax sax mu toog wax dëgg fa yàlla 23 ans de mariage kenn mësu koo àtteeg jëkkëram musul fay musul xuloog jëkkëram musul am ak jëkkëram benn problème nee na yooyu nag gën na mën a tax actuellement ne li muy dund metti na mais aussi mënul dem ba jëkkër ji nee na jëkkër ji dara amu ko dara nee na ba pare frère am yi ko toogloo bu ñu ñëwee vacances dañuy mel ni ñuy ñaawle nee na mbokku internet di benn 5000 francs lañ koy may moom ndaw si moom seen frère bi ñu toogloo di jëkkëram moom duñ ko sax lijjanti benn 5000 francs la ñuy yëkkati moom may ko moom mooy sërité moom xale moom ndaw si indi histoire bi nee na bu ko defee li ñuy indi yépp ñu indil ko seeni jabar ak seeni doom suñ fi nekkul ñu jox ki ci gën a ndaw kooku di yaataa yumbe di diriger di def lu ko saf
jëkkëram mi nga xam ne moo leen lebaloon teraanga tey sonn ci ñoom démb ak barki démb ñu won ko ginnaaw def ko meuble ca kër gi lijjanteetuñ ko. nee na li gën a dee téléphone sax duñ ko woo jëkkëram ji téléphone te seen mag la woon ba mu mënee ñoom ñëpp la mënaloon téléphone dañuy nekk bitim réew woo seeni ay jabar woo waa kër gi yépp duñ ne sax paas ma diw ma wax ak moom muy jëkkëram mbokku internaute yi. nee na jëkkëram nag maintenant il a compris xam na mais le coup est déjà parti c'est trop tard sacrifié na vie am ndax ay rakkam nekk na bitim réew lu mu am yónnee ci kër gi di joxe dépense di fay ndox di fay courant ba rakkam tukki mu feebar ñëw toog rakk ji ne ko léegi toogal dinaa la awu maanaam dinaa assurer intérim bi parce que yaa ko yoroon ba mu mënatulee dara ba mu toog rakk ji trahir ko dara rakk ji nanguwu ko dimbalee mbokku internaute yi. waaye nee na jëkkër ji il a compris mais actuellement ni amu ci solution parce que mënatula tukki parce que toogaay bi dafa yàgg day commencé waat à zéro ba pare mi ngi magal. nee na ci loolu nag moom tamit ngoram mayu ko mu dem nee na mu mujj obligé sonn torop lépp lu mu jaay ca marché ba yokkee ko njël. nee na yàlla nattu ko benn jour mu dégg ne ñu ngi leble xaalis mu ne xaaral mu dem leb ci xaalis bi mu ñëw renforcer njaay mi mën a continuer bu ayee di ci def comme ngoram mayu ko mu dem bàyyi fi jëkkër ji. nee na mbokku internaute di mu leb ci banque xawma daal ci genre yooyu 200 000. nee na bam ci lebee au début neexoon na muy jaay di yokku ci ayam en même temps di jaay di verser. nee na nag muy def loolu ba mu yàgg affaire yi tagga témbe maanaam njaay mi commencé di taxaw mi ngi am dencul lii da koy yokkee njël lii da koy verser. nee na affaire bi nag tagga témbe ba mënatula yokk njël mënatula continuer di verser banque la sombam ko doon verser par weer mu deseel leen xaalis. nee na bu paree ci banque bi waxul banque bi de mais avant mu doon leb banque bi ay bor yu sew sewaan yi mu doon leb pour yokku njël lépp ak yoo xamante ne dafa doon urgent faaw mu leb parce que jëkkër ji amul te ki ko toogloo won na ko ginnaaw. nee na yooyu yëpp soo ko boolee am na boru 300 000 yu bokkut ak boru banque bi mbokku internaute yi. nee na ñii seeni borom ñëw attaqué ko parfois ñii seeni borom daal di dawal compréhension xam ne jëkkëram moo mënoon mënatul. nee na mbokku internaute di ndeysaan yëfi nag def ko njàkkare ak tiis bi mooy dafa nekk ak ay wujju peccorgam di ay nawleem donte nag ñoom xam nañu lépp waaye dañuy def semblant comme xamuñu waaye moom it ngoram du ko may mukk muy toog ak ñoom di leen wax lii ak lii parce que gor la te gor rek lay mësa doon mbokku internaute yi te bu sañoon tamit suturaam du xaaweeku. foofu tamit jooy na fa ndeysaan nee na bu dee dëgg rek moo neex yàlla fépp fu coono yem moom xale bu jigéen bi moom sonn na ndax tey jii su demee ne dootuma fi nekk di rey sama bopp ci njëlli parce que awma fi doom awma fi dara 3500 yu ne ma yokku 3500 mënatuma ko jëkkër ji lay bàyyi ci njàkkare parce que su demee jëkkër ji tamit dina ne sama jabar ji ma mënaloon démb tey dafa dem ndax yoruma te it sax mun nañ ne duñu xool ne li muy daj ci kër gee tax mu dem de dañ naan li jëkkër ji toog léegi moo tax mu dem. nee na loolu nag moo tax munul dem mais nee na mbokku internaute yi bu dee dëgg rek a neex yàlla sonn na torop ba ñu demee it bay toogloo jëkkëram comme moom moo fa njëkk a sëy si 23 ans di leen guddil di leen bëccëgal. nee na mënoon nañ koo teggi njëlli te yàlla rek tax rakku jëkkëram yi nga xamante ne ñoo mujjee am jabar te depuis bañ nekkee xale la fa sëy si woon di leen toggal di leen yàqal tey ba ñu amee jabar li ñu waroon a def mooy ni ko wàccal njëlli. nee na amaana tey bu yorul woon njël dina mën a gérer toog bi jëkkëram toog amul dara ndax bu fekkee toogul yàqul lu dul dem jaayi lu mu am def ci boppam ak jëkkëram su amee dollee leen nga xam ne temps en temps dina leen nduggal ndugg mu bari ñëw jox leen jàppale leen ci kër gi kon tey situation yi muy dund du ko dund waaye toogloo nañu jëkkëram duñu juum ba woo jëkkëram téléphone duñu juum ba yónnee ko 15 ba pare wëlbatiku ba tey di ayloog moom ay xale yu ndaw di ayloog moom te fekk seeni jëkkër ba mu fay see si dara mënuñu ko moo leen doon toggal pendant 23 ans tey ba ñu amee jabar dañoo waroon a wax seeni ay jabar toggu leen ngeen wàcc kii njëli bu ko defee sax li jëkkëram amatul dara dina xaw a nëbbu waaye nee na déedéet ñu lànk ne faaw ñuy continuer di ayloog moom maanaam mu dem ba nekk mère di ayloog ay moroomu rakkam ay moroomi doomam
ci ñoo xamante ne bi mu fay sëy si seen jëkkër ay xale lañu woon ba pare ñu jox ko njël jëkkëram amatul dara moom bu ayee day sonn bay bëgg a dee mbokku internet di mu ne waat fa yikket di jooy maanaam situation am daal dafa nekk daal ci dilem jaaxle parce que tey su demee jëkkër ji mooy sentir seul te ba jëkkër ji mënee jàppale na ko it su toogee mi ngi bëgg a dee moo tax foofu dafa jooy ndeysaan dafa jooy bay jéggalu mi ngi bëgg a dee parce que këru famille bu mag 3500 mooy dépense añ ak reer mbokku internet di nag nañ leen waxante dëgg këru famille bu mag lan la fa 3500 mën añ ak reer waxu ci sax ndekki mais 3500 añ ak reer nañ waxante dëgg mënu ko bu dee kër famille bu mag la yow këru ñetti nit 2000 motu leen dépense bu dee amuñu ceeb amuñu dëwlin même bu ñu amee ceeb amee dëwlin 2000 francs buñ ko yóbbee marché billaahi buñ ci nduggee nduggu añ mënuñu cee ndugg reer kër gu ndaw laa wax de léegi yow nga jox nit ki 3500 kër gu mag mu war a dem jënd jën kër gu mag xam nga mënoo jënd benn jën mënoo jënd ñaari jën da ngay jënd ay jën yu bari te genre kër yu mag yooyu boolu tibbaate yi day mel ni tulleeg maale amu ko te ñoo toogloo jëkkëram duñu juum sax ba woo jëkkëram téléphone ndaw si nag nee na dafa lebale ba fi mu ne day ragal sax génn te su demee jëkkëram mooy sentir trahison te su toogee di bëgg a dee aussi mu jaaxle trop mbokku internet yi non seulement mu soxla conseil waaye beneen bi aussi muy sàkku ku ko mën a dimbali ci bor yi nga dimbali ko te yàlla rek tax ndax sonn na mbokku internet yi ba fu sonn yem muy sàkku bor yi ku ko ci mën a dimbali ba benn nawleem du ko xamal dara parce que lii bu yàggee dinañ ko àkkisi ci kër gi te buñ ko àkkisee ci kër gi suturaam dina xaweeku mbokku internet yi léegi nag face à cette situation yéen bu doon yéen la nan ngeen koy régler ndax tey su demee jëkkër ji mooy sentir trahison te fekk moom it su toogee te ñi ko waroon a awu nanguwuñ koo awu muy bëgg a dee gis nga ndaw si histoire am bii dafa bari leçon de vie xam nga lu tax jëkkër ji ba mu mënee dafa yóbbaale ñépp parce que booba xam na ne rakkami ay xale lañ rakk ji tukki frère bi feebar bitim réew frère bi ñibbisi toog di faju ba wér deseetul 1 centime ndax feebar bee ko laajoon mu ne day dellu frère bi laxasu ko ne ko dangaa feebar bu yàgg toogal lépp lu ñu lebaloon ci àddina ñu fay la ko parce que yaa ñu ko lebal ba mu toog frère bi tukki trahir ko frère bi dellu bitim réew trahir ko du ko sax woo téléphone su jógee bitim réew vacances 5000 lay may jabaram njël bi mu waroon a wax jabaram diw jabar ji wàcce leen ko njël ndax biñ may toggal ëpp mot na 23 ans mooy togg ñuy lekk xamuñu nu mu daan def dépense xamuñu ndax daan mat wala du mot mu ci rey boppam di ñu taajal kon tey su ma amee jabar tukki ni ma toogloowee sama mag ne ko toogal ma assuré intérim bi kon kooku tamit na toog waaye moom mag ji sax dafa kii mag ji dafa tayle mag ji da koo dëj ba pare dem trahir mag ji du ko sax woo téléphone ba di ko yónnee xaalis jabar ji it du ko may dërëm ki la toggal pendant 23 ans nga nekkoon xale sa mag takkoon ko su ñëwee vacances daal lay yoonal may ko 5000 te xam nga ni ndaw si fi mu dëkk man xam naa ne ñooñu bu ñu jógee bitim réew waxuma la xaalis mais matériel dañ koy jënd pour ay sërité kon ça veut dire que waa ji su jógee bitim réew di jënd matériel du sóoraale jabaru mag ji ko toggal 23 ans du ko sóoraale moom daal day jëndal jabaram ak ñi mu bëgg a jëndal waa kër gi yépp ba ci rakk jooju nga xamante ne léegi mooy diriger parce que toogloo nañu mag ji ba pare jox ki gën a ndaw muy diriger léegi moom du jëndal kooku matériel mais suy dem danaan su ma eggee rek ma sànni ko benn 5000 francs ñi ci des mu jox leen matériel man xam naa parce que falaa cosaanoo ñooñu bu ñu jógee bitim réew dañuy jënd ay matériel yu bari pour yóbbaaleel ko matériel yi nag ay vax sax da ciy bokk ay vax ay tisi bu ñu demee ku nekk ñu jox la mais moom mi leen doon sonal démb iñaane nañ ko sax jëndaaleel matériel 5000 francs lañ koy sànni bu ñëwee te ñoo toogloo jëkkëram te ba jëkkëram a njëkk a tukki ci kër gi njëkk a tekki yóbbaale leen ñoom ñëpp mbokk internet yi nag lu tax mu nekk leçon de vie mooy que frère bi
ba mu mënee li mu waroon a njëkk a def néew ma bu mu jàppale ay rakkam de mais mu dem tabax këram investir bañ a jël alalam yépp xëpp ko ci ñoom ndax gis nga tey xëpp na alalam lépp ci ñoom ba moom bi mu feebaree la mu dese woon mu fajoo ko tey ñoom mën nañu wan nañ ko ne yow sa alal ji nga doon xëpp ci ñun loolu mënuñu ko nañuy ay loog yow sa jabar bu ayee toog suñu jabar bu ayee toog te fekk moom jabaram moo fa jiitu tey ñu waroon koo teggi njël ñooñu bu ñu amoon ngor jabaram ji sax dañ koy teggi njël te bu ñu teggi woon jabaram ji njël rek ñu dimbali ko dimbali bi mooy su yorul njël dina tane ci moom parce que léegi liggéeyatul dafa retraité feebar bitim réew te bi muy feebar retraité wul mais daanaka dafa teel a retraité te âge retraité am motul gisa moo tax jamono ji ma wax ko ci njalbeen gi gisa boo nangoo ñu utiliser la suñu paree dañ lay sànni dañ lay utiliser soo nekkul nit kuy défendre sa bopp ak kuy xool say intérêt parce que jamono ji moo ko laaj il faut ngay défendre say intérêt soo défendrewul say intérêt nga nangu ñu utiliser la bis bu ñu amee li ñu bëgg ci yow dañ lay sànni day mel ni yow mosoo leen a amal njëriñ mooy li dal jëkkëru ndaw si tamit sacrifier 23 années ci boppam di leen toggal ak yekkal ba tey ñu nekk ay magum jëmm tukki ñu dëjloo jëkkëram ba pare ñu dem won ko ginnaaw ndaw si nee na ndaw si foofu dafa jooy mu ne du ñu sax jumba woo sama jëkkër téléphone sama jëkkër nag moom dafa bàyyi lépp ci loxo yàlla ndax mag la mooy taaw mu toog di seetaan moo tax bul ko nangu waxuma la bul dimbali de mais défendre d'abord say propre intérêt soo défendre say propre intérêt après nag koo mën a dimbali nga dimbali ko nga xam ne bu ëllëgee doo ko réccu waaye boo nangoo ñu utiliser la ci jamono ji ratt la ba nga set ak ci lu mu mënti doon bis buñ la jekkoo dañ lay sànni ni moo sofe borekaay mooy waa ji ndeysaan ak frère ami moo ne nag mënoon naa bañ a demee noonu parce que moom ba mu mënee da leen a mënal uuf leen nekk bitim réew yor lépp ba pare li ma gën a metti rakk ji ba mu xamee ne du ko jàppale lan moo tax mu naan ko grand toogal dakaa waroon a bàyyi kay mu ñafe ji waat dem tukkiwaat mën a continuer vie am mais léegi yàqal na ko tukkeem xanaa lii mooy soxor à 100% mbokku internautes yi muy histoire bu intéressant lii nag ku nekk war caa mën a jàngatee gis nga que famille moo mel noonu ki ci gën a nangoo sonn ki ci gën a nangoo sacrifier vie am xam nga luñ lay jàppee dof maanaam ñoom ñépp dañuy xam dara am na lu manqué ci kër gi ñu croiser seeni ay bras yow nga sacrifier sa bopp def ko bu ñu weetee ne dof bi dina ko def dëgg la maa ngi gis benn histoire bu intéressant kii benn waay wax ko mu ne seen yaay dafa nekk ci benn dëkk mu ñëw mu ne jabaram damay seeti sama yaay mu jënd lu bari jabar ji ne ko moo yow sa yaay yow danga koo sori sa yeneen frères yi jege nañ ko dinañ ko jëndal mu ne jabar ji gis nga c'est ça le problème qui cause man damay toog ne ñeneen ñi dinañ ko jëndal ñeneen ñi toog ne man dinaa ko jëndal léegi bu ko defee xaarante boobu ñuy xaarante tandis que suñu yaay ndekete am na lu ko manqué man xaaruma ci kenn lu ma war a def dama koy dem defi mu dem di ko defi ñee dem ba xam ne moom xaaru leen lu mu soxla mi ngi koy def xam nga nuñ koy woowee jaratul ñuy gaspiller suñu xaalis ci meer bi parce que dof bi mi ngi koy def waaye moom côtéem lu tax mu neex def bi mu koy def moom du ko réccu moom parce que ki mu koy defal jar na ko du ko réccu mais pour won leen ne mentalité doomu aadama yi léegi toll na foofu ci famille kenn ku ne day toog di xaar ne meer bi diw dina ko jox nee na moom su toogee xaar ñee di xaar kuy jox meer bi kon day toog di xaar désespérément rek kenn du ñëw moom nag du leen xaar day dem defi mais au final ñee dof bi lañ ko tuddee parce que nee nañu ñoom ñu ngi jël seen xaalis di denc moom ñooy dof bi waaye suba la ñuy comprendre ndax moom mooy dof bi wala moom moo leen gën a muus noonu nag lay demee mère bi moom bosam exception la loo ko defal pertoo mais bu dee ci ñoom nga nangoo sacrifier sa vie ci ñoom parce que nga ne samay lii lañu dof bi lañ lay woowee dof bi nga ñëw sacrifier sa vie toog ci kër famille bi ñoom ñu dem uti yow nga toog ne xaaral ma gérer kër famille balaa kër famille bi di naax saay dof bi lañ lay woowee billaahi dof bi
loolu lañ lay woowee. te suñu demee ba jekku après yow mi nga xamante ne yaa leen fi xaaroon pour ñoom ñu mën a dem parce que fii mënoo ko woon a bàyyi mu vide après yow moo sofe berekaay da ngay gis exemple laa leen di jox da ngay gis ku toog ci këru famille bi pour jege mag ñi ci des génn yow buñ la fekkee ci kër famille bi barki rasulilah dañ lay considérer comme yow moo sofe berekaay parfois duñ la sax nuyu billaahi man gis naa ko duñ la sax nuyu bu ñu ñëwee te nag 1 minute buñ fay def wala 15 minutes buñ fay def boo xefee ñu jaxase la ak mère bi yow mi toog ci wetu mère bi wala ci wetu paa bi parce que xam nañu li ñu waroon a def defuñu ko léegi nag pour effacer loolu bu ñu ñëwee dañ lay sewal diw ça va dem ci néegu mère bi yëkkati xaalis su bëri may ko xam nga mère yi dañoo neexa ndax mère yi tamit dañoo bëgg xaalis après nag balaa ñu fay jóge jaxase la ak mère bi nga xëy yow mi dëkk ak moom di sonn ci moom nga xëy mu lay dikkaleeka di la gaaruwaaleeg yëgoo li xew fekk ñoom li ñu absenté loolu la ñu bëgg a couvrir moo tax ñu ñëw ci 5 minutes bañ fay am may ko xaalis profito jaxase la ak moom fii la réew mi tollu léegi ci jamono jii ñu nekk moo tax li dal jëkkëru ndaw si ku yeboo tiré ci leçon boo liggéey nga mën défendre say intérêt d'abord bala ngaa vider say poos ñi ngi ko doon jàppalee tey won la ginnaaw dem seen yoon après nga des ak souffrance bi te tey jabar ji ngoro ko jàpp su demee jëkkër ji lay abandonné te su abandonné jëkkër ji day gën a metti ci moom te nee na moom du fàtte teraanga jëkkër ji démb ba tax na tey poids bu metti mi ngi ko yenu mbokku internet yi muy sàkku ngeen jàppale ko te yàlla rek tax mu fay ay borom mbokku internet yi soxna si ñu ngi lay masaw yàlla na yàlla dolli sutura moo tax gis nga àddina de léegi moo tax baax jafe parce que da ngay baax en retour ñu fay la lu bon mais nag yàlla baax na yàlla na yàlla dolli sutura mbokku internet yi ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag defe naa waa VIP laay nuyu waa VIP déet waay waa VIP laay nuyu ku ci mel ni Pape Ndiaye VIP Serigne Fallou Ndiaye Ali Diallo Baba Nia Aïssata Ly Cissé TV Igo Ngone Ndour li xew Sénégal Bel Mama Amidou Gaye Abidou Kouré Ndeye Marème Gaye Fatima Aydara Bébé Makhtar Fall Madame Nia Boy Poulo Sow Rose Gomis Fatou Ndiaye Amadou Ndiaye Aminata Ba Abdoul Kamara Ibra Sow Awa Danso Souleymane Thiam Fatou Diouf Ali Bigué Ndiaye Abdou Cissé Midza Africa Maricol Abdoulaye Sakho ak Elas Thiam Atlanta ba suba inshallah ma nuyu waa niveau 1 Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu jaajëfal ko bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inshallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Massata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara sama bébé yi ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café